salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen saare fas yéene waxtaan ak yéen ci waxtaan bu gàtt ci ulcère gastrique ak reflux gastrique. moom nag ñu bari dañ koy jaawale ak estomac moom tamit, te ñaar yooyu bokkul. estomac nag cër bi moo tudd estomac, feebar bi koy dal nag moom la ñuy wooye ulcère. kon moo reflux gastrique bokkul, dañoo nuroo nag te bokkuñu. bu dee estomac, garab bii mooy faj estomac. ñi nga xam ne dañoo am estomac mu sonal leen, garab bii moo koy faj. ñi nga xam ne dañoo am ulcère gastrique ak reflux gastrique, garab bii mooy seen garab. kon ñaari garab la yoo xam ne am na différent. ñi amee estomac wala ñu am reflux gastrique, ñi nga xam ne buñ lekkee daa mel ni day bëgg a génnaat di wàññeekuwaat, seen put gi di fuur, gémmiñ gi di fuur, ñooñu ñu ci ëpp ñooy amee reflux gastrique. ñu bari dañ koy jaawale ak estomac nag, moo tax ñu koy faj te duñ ci am résultat. ñaari tawat yooyu ma wax muy estomac ak reflux gastrique, ulcère gastrique, ku ko am wooteel ci 77 943 06 88. bu dee Touba la ñaari pono lañ nekk. bu fekkee ne foo mën a nekk ci àdduna nag boo wootee ci numéro boobu, insha allahu rabbi danañ fexe ba nga jot ci. asalaamaaleykum wa rahmatullah.